Bonjour. C'est quoi ça? Sénégal dafa lëmbe indi Tida indi Bambalay. maa ko ëmbal ëmb ma ko sànni doom ci tey dina leer nañ. waaye yow nga ne Bambalay moo la biiral. waaye li ma jeexal lan moo tax nga ñëw ci réseaux sociaux yi. man maa sës moo tax ma wax. Tida mbaa yónni wuñ la. kenn yónni ma kenn newu ma dema si télé nga wax. tax ñaata at yaa ngi topp Bambalay. ma topp si ginnaaw nit mën naa 4 ans di daw. 4 ans. yow 4 ans waxoo defoo dara. bis ñëw rek nga commencé na Bambalay nii Bambalay na yow est-ce que amul ko jàppale si ginnaaw. kenn nekkul sama ginnaaw bu fekkee kenn nekk na sama ginnaaw yàlla bu ma yegg fi ma jëm. yow sa xale bi ban classe lay def. ba léegi duggagul école. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. waaw Bambalay moom waxut dara sax waxut dara. moom taxaw na ne man maa jur jaara. loolu kañ la ko wax moom. dafa ñëwoon seet si ma sama kër. ah bon wóor da mais moom est-ce que gis na xale bi sax. gis na xale bi yóbbu naa fa xale bi benn yoon. mais yow bi nga yóbbee xale bi moom lan la def. mu toroxat ma ci biir kër gi dàq ma ak sama doom. lan mais kii wérul yéen. loolu la ñu mën a wax ndax ñun loolu la ñu gis. mais yow est-ce que pare nga pour def test pour wane ne que xale bi Bambalay moo ko jur baayam dëgg la. pare naa pour def ko. lay wax ni yow. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi. mais Adama loo ci xam yow. xale bi dama ko analyser bu baax a baax. analyse loo gis nag. ba ma xoolee. mais Adama yow analyse bi prise de sang la wala karaw nga jël. paxi bët yi nii xar-xar yi xóot-xóotu bët yi Bambal la may jox. lan. loolu la ñu mën a wax ndax ñun loolu la ñu gis. ak lan encore. ma analyser bakkan bi mu jox ma bu Bambal yi. bakkan tamit. ndong li ñëw ba si jëbi cuukal ba la commencé roof ko ñëw ba ci jëbi mu jox ma Bambal yi. waaw d'accord Adama léegi yow à ton avis lan moo tax Bambalay bañ xale bi rek lu ma jaaxal man. xam nga lan mooy problème bi sénégalais yi mooy Tida taxawàllu kat la cagala. ya allahu akbar yii doy na sama gars yi bale ba yow fii sinon dama fiy dee léegi tey waaye Salba yow loo ci xam dégguma la de. bopp Bambali la. ah bon ak lan. yéenu Bambali la. ak lan encore. bët ya bëtu Bambali la. ak lan encore. bakkan ba bakkanu Bambali la. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. yow Tida selon toi lan moo tax Bambalay bañ ëmb bi. xaw ma lan mooy problème bi xaw ma te moom taxaw na ne moom jaara man maa ko jur. mais moom est-ce que batul ak jigéen tamit. déedéet. léegi kon lan la kon. am na un jour mos naa ko woo téléphone ma ne ko wax ma loo bëgg ma defaral la ko pour nga reconnaître sa doom. waa expliqué ñoo ngi déglu. mu ne ma dama am problème mu 200000 ndax mun nga ma ko lijjantil. 200000 francs ki day fen ki day chantage. léegi yow Tida est-ce que jox nga ko 200000 yi. ma ne ko man yor ma 200000. xanaa yow da ngay faral di ko jox xaalis parfois. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. donc yow yaa ko def. xam nga yàlla ma yàlla jéggal mais jigéen Sénégal dañoo tàmm lii bu ñu bëggee benn góor rek dañu yaakaar ne bu ñu ko joxee seen bopp rek relation bi day continuer wala relation bi day gën a neex wala da lay takk alors que loolu c'est du faux gars dañ lay trompé góor ñi léegi mooy loolu koo ci xaj jox sa bopp dara fi ñu teg yàq bu forox daw ànd ak keneen. léegi nañ laaj suñu maam Iran Ndaw Iran ku ñu ëmbal leen la ci islam wax nag. moom nee na nanguwul moom l'islam du ko topp dara. mais Iran de njaalo la de. affaire njaalo dafay mbir mu doy waar. Sénégal dañ koy foyee. ñun loolu la ñu mën a wax ndax ñun loolu la ñu gis. waaw ana Adamo bul dem de dama laa soxla expliquer ñu affaire bu mu gën a leer. parce que moom cagala koy yi ko katt ñoo bëri. astaghfirullah. kulil xaq walaw kaana mu ren li ma analyser rek laay wax. inna lillahi mais kii arab lay làkk. waay de. waaye Bambalay loo xam ci lii nag. mais kii wér na tontu ñu waay yow. maam defar ñaan yi wàcc fi mu nekk ni kay doyar naa sëkk. amiin. la ilaha illallah.